الحمد لله أعز من صبر وأحسن له المآب، وأشهد أن لا إله إلا الله للصابرين عنده حسن الثواب، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله خير من صبر ورضي بالقضاء والقدر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الذين نالوا بالصبر المنى، كانوا ملء القلب والسمع والبصر، أولئك الذين يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. أما بعد، أيها المسلمون، صح عن النبي صلى الله عليه وسلم: إذا قلت لصاحبك أنصت والإمام يخطب يوم الجمعة فقد لغوت، ومن لغى فلا جمعة له. رواه البخاري ومسلم. وصارت ظهرا لحديث أحمد: ومن قال سه فقد تكلم، ومن تكلم فلا جمعة له. أنصتوا يرحمكم الله، أنصتوا يغفر لي ولكم الله. وبعد، فقد قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اصبروا، اصبروا على مشاق الطاعات وعلى ما يصيبكم من الشدائد وعن عصيان الله، وغالبوا أعداءه تعالى بالصبر على المكاره، ورابطوا بالثغور وسواحل بلادكم وحدودها لحمايتها من غزو الأعداء، واتقوا الله لعلكم تفلحون. أيها المسلمون، الصبر فضيلة يحتاج إليها الإنسان في دينه ودنياه، وبها يحقق أعماله وآماله في الحياة، وكيتدي نيوني تد ماغو يالا تبارك وتعالى دي ترخلو تي كانامم ديكو صبال اندك ديكو سانت di fedeli sunu pass pass ci mom, di sédé di gëm di dëggal, ni amul benn bour bu yeyo jaamu jaamu ga di jariñ, ñak jaamu ga di loré kudul yalla tabaarak wa ta'ala, bi nga xamni kenn bokalé wul ak mom daram ci nguuram bu selli. Ñoo ngi sédé di gëm di dëggal ni sang bu tedd bi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawal yalla la, di jaamam bi mu tan jital ko ci kanamu xéet yépp ngir mu ëmbal leen ci lu yàlla gërëm. Yenn yàlla sax si di julli ci moom, julli gu ëmbaale njabootam gu sell gi ak saxaaba yu tedd yi ak taabiina yi ba ila yowmi diin, yenn ñu ci yàlla bokk boole. Mbokk yu tedd yi, ñoo ngi leen di yeesalaat dénkaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu di xadis bu wér Bukhari ak Muslim rahimahumullahu solo ko, wax ni sang bi nee na alayhi salatu wassalaam: képp koo xam ni waxtu wi yëlimaan di xutba wax nga ci sa mbokk noppil, feeñal nga ñàkk teggin ci xadara yàlla, na la bët su boobaa ni amuloo juma waxtu woo ñibbee sa kër dangaa fay tisbaar. Mu teg ca ni képp koo xam ni waxtu wi yëlimaan di xutba wax nga sa mbokk chit, yàgg ki wax noppil yéen a bokk atte, su boobaa it na la bir ni amuloo juma soo ñibbee dangaa fay tisbaar. Mu di dénkaane yu mag yoo xam ni ku ci nekk war na sàmmonte ak moom ngir sañ yaakaar yërmande ak ngëneel yi nga xam ni àjjuna ci bés bu tedd bii ci waxtu wi te yàlla moom ñu ëmb ak benn julit. Fa tabaarakallahu, su loolu wéyee mbokk yu tedd yi, ñoo ngi ñëwaat ci bés bii di leen ziyaara, di ñaan yàlla mu nangul leen, nangul ñu, nangul bépp julit. Sunu xutba tey mi ngi jëm ci assabru sabilu najaax wal falaax, muñ moo di yoonu mucc ak yoonu texe. Mbokk yu tedd yi, muñ dafari ngëréel di valeur boo xamante ni doomu aadama daf koy ittewoo ci dundam ak mën sàmm diineem ak ngorom. Ci muñ ci la nit di mën defi liggéey bu baax, wante ci muñit ci la mën di jot ay mébétam. Ñoo ngi dénk sunu bopp te di leen dénku yàlla tabaraka taala, ragal ko. Borom bi ne ci alquran: yéen ñi gëm yàlla, gëm yi mu santaane te gëm witaayu bammeel, na ngeen saxoo muñ,
na ngeen muñ mettitu dund gi na ngeen muñ mettitu top yalla jamu yalla seddul jamu yalla seddul yombul da ngay nelaw ba fa sa nelaw neex yalla ñu la jogal bay nelaw bi ndox mi sedd guuy amolo tangale mun la jappal nga ñew nga julli nga nek ci bir itti tabarak di lijeenti yu bare mun la taxawal nga julli kon jamu yalla seddul ak yenen neena ci muñ le nit di mene tabarakallah dak taxé nonam ci nit ci muñ le nit di mene ar rewum ar bopam ar igox rewum tabarakallah neena ñu muñ ragal yalla ngir ñu taxé mbokk yu teddi fa bi sabri yuti'u al-abd rabbah wa yudawimu ala ta'atihi wa yuhsinu al-ishra wal-mu'amala wa ya'fu wa yasfah wa yattaqi an-nar wa yajtanib al-ma'asi wal-munkarat ni muñ muy dimbali jambi ci mën top yalla kep ku bëgg jamu yalla té no so wulogu buñ do dem ko yakamti do egg mag ñi nenañu yakamti yeb yalla la sax ci muñ mo lay dibbali ci mën jamu yalla muñ mo lay dimbali ci mën defleenté ka soxna ak sa njabot so leen muñulul sey bur yag digënté bu do neex du and ak yërmalé muñ moy tax nit di jéggelé di balé ak di jallalé mais muñ moy tax nit mën moytu bakkar ak moy yalla ndax bakkar ak moy yalla sangar si ñialo gi tiacc gi yibone yeb dalay wo su muñé lamu lay wa tabarakallah mucci nga muñ moy tax nit mën dakk taxé nonam tabarakallah muñ moy tax nit mën jot ay mebeutam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa woti ci muñ وأن الدنيا مملوءة بأنواع البلاء والمشقات والمصاعب والأمراض والآلام والصبر هو الذي يهون تلك الأنواع ويقي عند وقوعها من القنوط والجزع ويحفظ من الانتحار الذي هو الشر وخسار الدنيا متي رك فينك بوغن نت سمورم اك گن تر رك مو فينك گن تر تر لي اي جف جف ньо فينك مو خم فيبر لا مو خم ديلي لا mo xam ñak wërseug la mo xam ngay bu bes ay mbir dikay yoot dikoy yaakar mu taw ñew nga taw ko jot nan li lu mu doon wanti muñ moy tax do wedd muñ moy tax do onk muñ moy tax do salit muñ moy tax do xaru nde xaru moy pertama aduna ak alakhirah xolal ci jamu yalla bu yalla jox njabot nga xey suba yalla ni doñat yow mak di way ju bayila fi jeur sa dom yobbu muy di ndaw nga amon ci mom yakkar yermane sallallahu alaihi wasallam ni la ma li abdil mu'mini indi jazaa'un idha qabidat safiyatu min ahli dunya thumma ihtasabahu ila aljannah bukhari moko solo hadithul qudsi la neena yalla neena subhanahu wa ta'ala amul ben jambu dina ko fay dugal ko aljana ndarebu naka natto jël resam moy domam bu ndaw yubu alakhir ndekete yo lama ka ca tek yeb dama ka fasiyé dugul aljanna kan ko xam yalla lu gën rek lay def wal yasta'nil marid bis sabr mu'minan bi qawli sallallahu alayhi wa sallam ma yusibu al muslim min nasabin wala wasabin wala hammin wala huznin wala adan wala ghammin hatta ash-shawka yushaquha illa kaffara Allah biha min khatayahu aji febar ji ci kreer l'hopital ne dimbali ko muñ nanguli ko yalla tek yonenti bi neena sallallahu alayhi wa sallam amul kenn ku ci yeen ku gem yalla yara tek la nat mo xam werdi la ci sa yaram ñak wursak la mba febar amo soxlo fajo nga nek ci njaqare nek ci tis sa bop ubu neena donte da ngay dox pontu jam la ci tank sax ndare bu yalla mo namon faral la say ñawtif ak say bakkar kon kenn ku ci nek so nekk ci natou santatal yalla ni amna lu mu la fegal amna lu mu la dakal wa kayfa la yasbiru al muslim julit bu xame li ala kulli hal su natou ñewé da fay contane ndax yalla neena inna allaha ma'as sabirin yalla jagane ñu muñ so nekk ci natou nek ci khat khat jappal ni yalla jagena la soñane mu deglu insha Allah ta'ala yelennti bi neena sallallahu alayhi wa sallam yuwaddu ahlul afiyah yawm al qiyamati
حين يعطى أهل البلاء أهل البلاء فالثواب لو أن جلودهم كانت قرضت بالمقاريض بسفنتما غاي ييغا خامي ني مسنيو ام نات امنا ньо خامي تي ادونا لوني بوغ امكو اكزامي دنج كاي ام خالص دنج كاي ام جبر دنج كاي ام ام نجابو لوني بوغ امكو نينن نيك سير گنوญو لين لو بوغ مو تلا صلى الله عليه وسلم بسفنتما غاي نيكون تي عافيه نيكون تي جام مسنيو نياك دارا سونو جيسه يالا يالا دي فاي بروم ناتري سين ناتو ني نان يالا يال لونتي nga xoti sunu yaram di xoti sunu deru yaram ngir ñu mëna am natt mëna am bénéficier kon ku nekk ci natt santal yalla mbokk yi te delo lepp ci yalla as-sabru diya'un mun nak leer la day melna lampe bu jiru sa kanam dila tek ci yoon dila jox sa ay mëbeut wax borom xam xam yi wax ni wastasbi sabra illa faza bi zafari kep ku jël buñ def ko muri sa wettal def ko mudi sa andalof sa xarit insha Allah taala da mu ci fe da mu ci fañ jëm yalla ñu yalla xit ci bopam te nat yi mu ñoo tek yalla ñu ko yalla aktan lo bu ñu mën ko muñ Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ne khayru 'aysin adraknahu bis-sabr neena gën ji dundu bala dundu di neex yalla am lu mu la pikir natto la am gunjela ak ben natto natto yaram la natto wërseug la natto lu mu doon am lu la andal di la gungé lolu ne ku dara darul war nga ti sa bop الا ان الصبر يعين الصانع على اتقان ما يصنع والزراع على العنايه بما يزرع وكل عامل على احسان عمله وفي ذلك النجاح والفلاح والاجر العظيم انما يوفى الصابرون اجرهم بغير حساب صدق الله العظيم موي ديمالي كي ليجي مو ديف ليجيام سي نما وري سو ياكمتي ياق ليب baykat bi su jewé la mu jiw munu ko jité gop ko tay ala kulli hal mu jonkan tok ba la mu ji ñor la mu wara ñoré mu gennu ko am ci la mu ci wara am kon lol mën ti def ko ci rafetal def ko ci njub def ko ci mandu tabarakallah def ko ci muñ ngir nga am ci ndam am ci tiyaba yalla neena ci alquran neena aji muñ yi sen fay ci alakhirah magna lol ayyuhal muslimun ابتلي الله رسله وأحباءه فصبروا فأحفله وانتصروا فاتبعوا سبيلهم واصبروا طاعين لله بعيدين عن معصية الله محتملين للمكاره وأعباء الحياة مجاهدين لأعداء الله ومن يتصبر يصبره الله ما أعطي أحد عطاء خيرا وأوسع من الصبر بوك جلدي نيجي دينك سونو بوب té di len denku ragal yalla ñu bayyi xel ni yoonte yi alayhi musallam ñi yalla gëna bëgg bu ci gën ji mbindef sallallahu alayhi wasallam yalla nattu nako nattu na awliya allah salihin yalla fe nattu wante ñu muñ ko muñu gor salituñu onkuñu dawuñu weddiwuñu ci lañu amé ndam ci lañu amé ndam seen kaw non kon nañu len roy sang yu tedd yoyu jaar ci seen yoon suñu yalla nattowe lu mu doon ñu muñ ko top yalla sore moy tabarakallah xex ñaari non yi te moy iblis ak banex bakkan su ko defé ñu am gor goru ci suñu diine moytu suñu non te kep ku muñ yalla muñ la kep ku nangu la yara tek yalla moy lay jox doole wu nga mën ko muñ sallallahu alaihi wasallam neena yalla joxul jam tiyaba teranga bu reuy badab joxul xolu muñ yalla ñu ko yalla lolou wërsegal muslim waxna ci hadith ni yonent bi neena sallallahu alayhi wa sallam ajaban li amri almu'min in amruhu lahu kulluhu khayrun wa laysa dhalika illa lilmu'min in asabathu sarra wa shakara fa kana khayran lah wa in asabathu darra wa sabara fa kana khayran lah sallallahu alayhi wa sallam ñeen ma ngi yim ci ku gëm yalla deug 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 a su nattu ñewé ci mom ma ngay muñ ma ngay sant yalla su xewal ñewé ci mom ma ngay sant yalla ma ngay delo dit ci yalla du sadit du ti du delu gannaaw kon mandar ga gëm yalla su lu yalla natto ci dañ cey xam modi muñ ak nangu yalla ñu yalla xir ci bopam yonent bi neena sallallahu alayhi wa sallam innal abda idha subiqat lahu min allahi manzilatan
فلم يبلغها بعمل ابتغاه الله في جسده أو ماله أو في ولده، ثم صبر على ذلك حتى يبلغه المنزلة التي سبق له من الله عز وجل. يننتي بنينا صلى الله عليه وسلم يلا نينا يو جامبي سلو يلا ناري جوخ كيرتي اب جنة تي امولو فن فو جار في تي كاو سوف با ليغي لو ور تخ nga mbirite keur gogu ci aljana daf lay nat ci sa yaram mba ci sa alal mba ci sa njabot nga mun ko soko nango so dewe keur gogu ci aljana nga jox mu jox lako insha Allah taala kon nat bu ñew rek yiw jambi la yalla ñu yalla xir ci nat ñu delu wat fi tay di massaw wat su njabot gi xamene ci sundone lak dal na sen kaw samedi bi ñu genn muy tabarak wa sant yalla ci ben bakkan desu ci alhamdulillah rabbil alamin lepp lu ci dem ci alal yalla don tabarak allah sarah bu yalla nangu ci ñom ak farbu bakar ak ñeegal di geureum sindone ak ndar tambale ci gouverneur bi ak maire ci walu gi ñu walu jamu yalla yoyu bi lakki gi amé gendara fi jitu ci sindone ñew indi sen secours lata pompier yi ñew yalla len ko yalla fay ñu ngi sakku ci ñepp nak dimbal ngir njabor gogu tabarakallah natu dal seen kaw mo xam doomu khalis mo xam yere la lu mën ci doon ku way am nuko indi ci juma ji ba nga tek seen loxo ñom insha Allah taala dana ñu ko jotali yalla leen yalla sutural te doli jamm ci rew mi delu wat ci limu waxon aljuma passé ñu ngi jëm ci election yi ci Senegal yalla ko jamm ki seurent nako ñepp def seen soxla modi ñaan الدعاء سلاح المؤمن نيان موي غناي جوليت نانيو نيان يالا مو جافي جار بو رافيت جار بو جوب جار بو جامب كي سيرمت يالا بو كين غانيو يالا بو كين غاني يالا بو كين ياقو يالا بو كين ياقولي يان يالا سامول سونو ريو مي ني امي جوغي بوليتيك بي نيوغي لين دي نيان سين اي كادو نانيو كو دي سيتانتال بابا نيكوتي فتنه نдах فتنه دو يم سي بوب بروم تبارك الله nañu wax askan kaddu yu leer na ku nek dem famu war dem joxe fa programme bo xamene du and ak naxé du and ak wor du and ak wuruj ëlëk suñu paré ke gën ci réew mi yalla dañ ko génné insha Allah taala wante Sénégal nañu fexé bu suñu génné ci élection yi aduna bi yëpp nan Sénégal moy référence ci démocratie Sénégal moy référence ci wala dox jamm ak élection yan nak yalla motali yan nañ ci ek jamm وما ذلك على الله بعزيز بحرمة نبي المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وسلم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أما بعد فقد قال تعالى وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعون واتقوا لعلكم ترحمون عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله العظيم مبوكو يتدي غناو بانيو ديلو تود ماغو يالا تبارك وتعالى تروخلو سي كانامم سابالكو سانتكو جولي سي گنجي مينديف صلى الله عليه وسلم جولي غودول دوغ دو دوغي امبالي نجابوتام غو سليغي اك صحابه يو تدي اك تابعين يي ba ila yawmi din yanañu ci yalla bokk bolé ñoy déggu suñu bop té di leen denku ragal yalla nak boy samonté téré yalla bi lumu la sant nga jëm ci jaar sa kemté la yu katan lumu la téré nga soré ko yu dagan ñi nga daganal ko di ci jaar yu haram yi nga moytu leen borom bi ne ci alquran téré yalla ba ngi ni mom la leen yonel muy téré bu barkel na ngeen ko top te ngeen ragal ma ragal yalla ngir ngeen taxé ngir yalla yeureum len yan nañu yalla xir ci lu mu gëreum li ñu kay may moy teunku ci limu wax def ñu sant ñu jub ñu jubo te di jubal def ñu sant ñu di rafetal ak jokk mbokk né téré nañu def lu bon téré nañu def lu ñaaw
téré nañu bew képp koo xam ni sàmmonte na ak santaane yàlla yi insha allahu taala mu jural la texe àdduna ak alaxira ñoo ngi toroxlu di ñaan yan nañu yàlla xolbati yërmane fi diini wa dunia wal axira yan nañu yàlla boole jégal sunu mboole seen bakkaar yu jëkk ak yu mucc yu feeñ ak yu làqu yu ñu tey ak yu ñu teyul jégal ko bépp julit lu bakkaar rëy rëy ak lu bakkaar ñaaw ñaaw yan nañu ko yàlla baal baal ko bépp julit fi diini wa dunia wal axira yan na yàlla dolli jàmm ci réew mi dolli jàmm ci réewu julit yi way daw yi ci biir suuf yan na yàlla ëmb leen ci yërmandeem ëmb leen ci jéggalam te yan na ko yàlla yaatal ba ëllëg ñun ñëpp suñu ñëwee xaj ca yërmale googu ak njéggal googu maolana sëriñ alxaaji Madior Cissé radiallahu anhu ak ay sëriñam yan nañu leen yàlla fayal jaza al muhsinin njaboot gi leen fi wuutu ci doom ak taalibi góor ak jigéen yàlla saxar seen jubóo seen dëppoo seen jàppante bu rafet ba ñu téyee ndono ji mu leen bàyyil téye bu jur ngërëmal yàlla ak yonent bi salallahu alayhi wa sallam mbokk yi ñu tawal di si jotaay bi kër yi ak l'hôpital ñu tabi fite gannaaw yan na yàlla wallu leen yan na yàlla tegi seen jaaxle bi xurmati alqouran alkarim allahuma jaal jamaana haada jamaan marhuman wa tafarruqana min baadihi tafarruqan macsuman ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.